dëgg man dama am as tuut am benn auto carcasse boo xam ne chaque minute mu dem ca réparateur ba damay bañ ñu ñëw lekk li ma yor ndax fi mu ne nii su ma ne woon kuy fëgg ñëppay fëgg si doo xam ki la bëgg doo am koo waxal ba pare koo waxal téléphone mu enregistré ne la ma sama gel la lii laa wax ak moom waay àdduna bi kan moo ciy mucc àdduna bi kan moo ciy mucc léegi yow boo demee nga wut sa far teg ko ci wet mu enregistré la dem yóbbu ay xaritam naa Mame Ndiaye maa koy jël sama gel la waaye yow kan ngay wóolu waa léegi man nii laa nar a toogee rek ba gaañ laa ilaaha illallah ku li dof te saa xatil mawt bakkan bu ñoom dund dina ñam dee sama toogaay bi nii rek laa nar a toogee ba gaañu rek su ma gaañoo rek ñu suuli ma ngeen jooy ba wadd kii naan Mame Ndiaye waxuma woon li ngeen commencé bërëngu daanu ay yéesi yaa ngi dégg ñi commencé bërëngu ñi commencé daanu ay yéesi te koo waxal mu ne la ah ñii da laa fas yéenee toogee rek ba gaañu yàlla baax na ah nooy def awma fu ma dem munoo dem si kër nit ñi chaque minute munoo dem nit ñi di leen déranger chaque minute munoo dem waxtaani fenn munoo dem doxi tey ji xolal léegi nii su ma génnoon ni def sama robb rek sa mbox ku ma romb nga ne ma kaay Mame Ndiaye kaay ci loo ne yaa ngi ci jàmm noo def waa yow kay maa la nam moo yow Mame Ndiaye foo nekkoon maa la nam kay ay yow Mame Ndiaye namoon na ma la ah léegi nag waxtaani commencé ngay waxtaan koo waxal ne ko maa la raw ah Mina li may wax loo ci wax ah yàlla baax na xale yi nee nañ sa xel mi dem na de ah baax na sama xel mi dem na de ci dinaa sama xel mi dem na aw ma fu ma dem yàlla aw ma fu ma waxtaanal Mina boo fa demee la waykat ba wayoon nga am sa problème dootoo amati problème moo ñang foo problème boo demee ñoom ñu dis seeni problème des fois sa nga dem fenn nii ñu nekk foofu naa lan temps yi fii nga jël waa dañoo sonalaate de xam naa après di nga jël quelques personnes ak ñoom ñu xaw la wax noo war a def ah sonn naa de xale yaa ngi wax fi dëgg yàlla sonn naa ah waaw man sonn naa ndax man xamatuma lu may def maa ngi nii rek toog nii rek di xaar yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke Sëriñ Fàllu moom servi na ma ba daa sonn xam naa nee na taalibe bu ma mës a am rek taalibe bi ma ci gënal la jël kii day laaj rek saa bu ma xëyee ne ko moo yow Alaaji Fàllu Mbàkke fàllaaw bu sa tàgg ko ne ko moo yow waa yow tamit bëgg naa ci xaalis beeg or bi ah wax fa dëgg yàlla sonn naa loolee ci xam yàlla baax na ak seddaay bii di ñëw dëgg la kay nuyu naa la naam Fatou ça va nuyu naa la ziar la ci doone ree naa bay bëgg a dee barke Seydina Muhammad Mame Ndiaye day teggi SRS maam sa yaay nee na nga muñ rek yàlla baax na yàlla waxul kenn dara muñal rek loo muñ day jeex wax fa dëgg yàlla sonn naa de muñal rek yàlla baax na ñoo ngi lay ñaanal ñoo ngi lay ñaanal suñu borom jàppale la musal la ci cat ak musiba ak balaa làq la fu yàq eggul waaw yàlla sàmm la aar la musal la ci bët ak cat maa ngi ni toog aw fu ma dem léegi nag xam nga nooy def noonu nga toogee rek toogal sa toogaayu teraanga rek am na ku nekk ci wet bi rek di la catal ki nga xam ne du siiw ma catal aw ma ko ma catal ah waaw ki lay catal moom mi ngi toog ci wet bi rek moom daal mu ngi toog ci wet bi moom yow man maa la ko wax di nga ni sama yaay ji waxoon na ma ko ma nga lay catal de waxi mag waa baax waaye du guddee mu ngi noonu waxi mag du guddee day fanaan ak xaw ma nu ko wolof di waxee maaleykum waxi mag du fanaan àll day guddee rek maa ngi nii toog rek di xaar yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke dina ñëw bak Seydina Muhammad ku baax lay am dina ma wax nu may def incha allah rabbi jël naa maam bu sos maam daal xam nga nan ngay def ah waaw xam nga nan ngay def ci réew mi
yow daal bu ñu defee rek live-al ñu ñëw fi ñu yéeg waxtaan am. ah yow live dama cee mën a dëkk yéen ñi di ma waxtaanal sax bu yàggee ngeen boycotté ku ne dem wuti ku la waaye laaj. dëgg la ah waaye est-ce que doo ñëw mu may la sama papa nag. nii naa leen. wala ma. sama papa xaw naa coofe am na oto. sama papa am na oto. ah man dama bëgg nag ku may tël. mi daa ça va yaa ngi ci jàmm mami. maam bu sa xaaral ma mi daane naka yaa ci jàmm. ba taa faatu mami. maam yow. maam yaa ngi ci jàmm. maam yow mii de boo ko gisee maam bu yàlla man mii. maa yow ku ma dikk laa la bëgg may ñaareel. moom mu ñëw ci bañal. ah maam yéen bañal. waxtaan bu jotaan. maam bu ko. jaar dama laa bëgg. non non ëpp problème moom wuy ma moom nee na bëgg na. maam bu ko. maam bañal xam nga lan la wax. nee na kuy wujjeeg moom doo jël ay moom moo ko wax nee na jëkk këram da lay tax nga nekk ci kër gi di ko lekk moom. loolu la wax dama laa ko ñaareel wuy ma amul problème moom mu ñëw foofu di la seesti def un mois ñu si waat doo sonn. rek ma toog di xaar yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fallu xëy na bés ñu ñëw. la waykat boobu la waykat boobu sama papa si kim bi daa kii la poivre et sel mooy si kim yu weex yooyu am yu ñuul yi affaire yooyu. bu ma ko jaral xale bu ndaw sa papa jalis ma màgget bu ma ko waxat. déedéet. sa papa sëñ bi dama bëgg a nekk beau gosse jalis ma man xale bi. sama papa beau gosse la ba pare dafa entraîné. sama papa dafa entraîné de maam. doy na sëg. Mame Bousso. waa. yii dafa nga lan moo ma metti. waa xam nga yow dangaa bëgg Mame Ndiaye te yàlla tax. waa man xam naa ci dara. dëgg la dañoo bëgg Mame Ndiaye te yàlla tax xamal lu may ragal. waa nga may ko sa jëkkër dem ba ci biir. ah indi attroupement bi nga xamante ne kenn dootu ko xam te maam daa yorub caay-caay. ba pare yéen waa baax na. bu ngeen xam foo leen di far. moo ma jaaxal salaamaaleykum. maaleykum salaam. nuyu naa leen si loo leen nekk. danaa wax ci kaw ndax ngeen dégg ma. namu naa leen. ñoo si la loo leen ne. maam. moom jëkkëru jàmbur lay génnal maa leen ko wax tay. waaw ma ragaluma loolu man ñaareel rek laay topp ci jamono ji barki yoon ci man nag ñaareel rek laay topp. yow man dama man du ma wujje. non waaye man amul problème yow maam day ñëw un mois seesti la ñëwaat yow doo sonn. non man du ma génn ak jëkkëru jàmbur. xale ba nii ma toll musu. yaay laay baa ngay bëggee. génn ak jëkkëru jàmbur. ah. yaa ngi may woo ngir yàlla ak yonent bi bu ma woo damay direct. ay yow bu ko woo dañuy direct. maam daam ku ma la bëgg a may de. waa ñu leen maam daam ku ma la bëgg a may. maam laa la bëgg a may d'accord nga. mi ngi nii nee na d'accord na. ah Omar déedéet loolu moom mënul nekk nag wax ko ni maam Diarra sama nit la. nee na yow lay topp déggoo ko nee na yow lay topp. yaay baax na maam Diarra. maam yow su ma la envoyé photo di nga nangu de su ma la envoyé photo di nga nangu de. maam Diarra xam nga la moo neex. waaw. léegi yow ne yow ñiy reyante sunu noonu yi taxaw di xaxkataay naan xamoon naa ko kenn duñu xaar xalaat ma ko. su ma la envoyé photo di nga nangu ndax moom njool la sa kaw ba macha allah su ma la envoyé photo da ngay nangu. Mame Diarra xaar da ngay xëy defal ko vidéo salaamaaleykum ci loo leen nekk. maam Diarra dama la doon topp ndekete li ñu doon wax ci yow lépp dëgg la. naan partagé vidéo ba mu jot ko da lay defal vidéo de bañam. bàyyi ma ànd ak sama ngor rek bàyyi ma toog rek. waaw maam. ah. maam man benn pas milliard bëgg may mais moom déglu leen ma. ay paa ngeen ma yéene yéen. maam déglul rek déglul yow fi mu toll nii xale attanatu la sa niveau xale dépasse na xale. paa laa la bëgg may paawu milliard de mu dina toppatoo. dina ak dina aaji mais pas jeune pas waxuma paa yu màgget yooyu de paa yu ceena yooyu am ay tablette chocolat. ma ne la tamit ma am sa baaru bër baax na man mii su la maa xam bu may tël. waaw ba pare xale yi ay duulkat lañ ku la ci tël fenal la. li nga wax dëgg la de wax nga dëgg de xale yi de mooy loolu dañoo mën a. paa yi suñu ayee dañ naan fii moo gën a neex fee ne fii moo gën a neex fee ne. leen ma toog ak maman Birgel de laa ne ko woon comme sama xarit nga. da sa jëkkër ji sama cag-cag la woon. ñu ni neen la xanaa maman Birgel nee na loolu xaritoowu ko doomu ndayoowu ko. nii maman daa fiir. ah maman daa fiir de waaye moom tamit nit dangay am kóllëre.
raxasit ndox la woon ba ca raxasit bilaay man de mën naa laa moom mën naa laa jox ma Omar moom xalaatuma sa jëkkër yow maam ba yow xalaat maam xale yi nee na comme paa bu